Modou vraiment muy nit koo xam ne kii dimension li ma koy waxe chaque fois fu ma nekk kii nekkatul dimension Ndiarème mais dimension nationale la internationale la parce que day nit koo xam ne dafa xam liñ ko dénk xam mooy lan mun na ca démb ak barki dem tey boog a ñëw tax dama ci ami témoignage ndax jamaa jógee école bële muy école sëñ Saliou Fall ñu affecté ma ren fii ñu affecté ma daaw fii ci école Kër Yelli mais école ba ma jógee ba ñu amee yenn difficulté moom mu yëg ko école ba buñ daan tirer ay documents sax lu ne lañ ci daan daj service bu ne lañ fa daan dugg ñun ñi cotiser parents yi cotiser la ñu daj ba mu ko déggee dafa indi ordinateur tegal ñu fa indi photocopieuse multifonctionnelle tegal ci école bi. waaye tamit fekk nga fi ay quartier bu gore quartier bu jàmbaare ñoo xam ne heure bu ñu xëyee ñëpp ku ne foo xëyee am na foo daw jëm nag wuti indi teg fii ànd ak sa ngor ànd ak sa yar ànd ak sa teggin comme niñ ko fi waxe sànq comme ni ko fi mag yi waxe loolu rek moo ne ci koñ bi. Kër Yelli nag lenn mi ngi fi benn kàddu moo fi am bu nit bu kenn ne waaw c'est fini jeex na lenn kay mooy comme ni ko Abdou Mbacke waxee rek li nga xamante ne ni luy yàqu peut-être xanaa si côté bi lay jógee mais du doon suñ ko ci côté bi et puis les femmes aussi dañu engagé wu ici les femmes dañu engagé wu mais amuñu ay appui amuñu ku leen dimbali waaw soxla nañ formation ku ci ne yaa ngi jaay yaa ngi def lii mais jaay ak jënd c'est pas intéressant il faut ñu renforcer la jox la ay moyens bu fekkee crédit la aussi soxla nañ ko pour ñu leen ci renforcer. comme nag léegi dañoo gis le métier des directeurs muy le directeur de l'emploi ñun ñu nekk ay jeunes suñu ay yaay yi ak suñu baay ak suñu nijaay ñëpp yaakaar ci ñun kon le métier des directeurs jàppal que ne tey am nga ay ñoo war a former ci suuf pour ñoom ñu nekk le métier des directeurs muy ndaw kër Yelly Manel Fall parce que tey jàng nañ ñi nga seen ay diplôme amuñu fu ñuy xëy ñeneen ñi ci des seenum njàng seeni parents ñoo koy débrouiller pour di koy fay loolu noonu yëpp métti trop te suñu yaay ak suñu baay amuñu ci dara lu ñu jàpp bu fekkee dëgg rek moo neex Diourbel dañoo fàtte kër Yelly fàtte gi ñu fàtte kër Yelly nag ñun ndaw ñi engagé wu nañ pour dindi loolu mais à une seule condition mooy li ñu lay dénk nga respecté ko xam waa kër Yelly ñooy ñan soo ko defee loo soxla kër Yelly mën nga ko am mais bés boo ko deful ndawi kër Yelly ñooy récupérer waat li ñu moom teel ko seen bopp ba bés buñ gisee ku leen mën a téye ñu jox ko seen bopp loolu dañ la koy dénk pour nga bàyyi ko xel bu baax ñun nag ay ndaw lañ soxla suñu bopp soxla suñu avenir teg nañ ko ci sa loxo xamuñu Macky Sall de yow lañ xam tant que li ñuy gis ci yow ak di koy dégg ñi ngi koy gis ci yow di koy dégg ñi ngi ci yow tant que duñ demee ba gisatuñ ko niñ la woowee nga ñëw noonu la ñuy taxawaat ni la ñoo la fi bàyyi dem wëri keneen ñun li ñu gëm mooy développement wu Diourbel mi ngi ci yow accès gul nag ñi ngi xaar mu agsi bis bu accès di nga xam ne ay gor nga ko séqal ñun duñu arrière xëy na xamante nañ ci benn côté bu ndaw parce que man maay manageru Géej Njaay yaakaar naa gisante nañ bu dul benn du ñaar parti nga yor mën nañ ko jaay national ba international mën nañ ko am nañ capacité bi dinañ ko def Père Abdou am na lu baax lu mu ci xam te bis bu ñu wéetee dina xam ne am na luñ ci xam mais nag ci ay conditions lañ koy teg de DG jëlal jeunes yi DG jàppale jeunes yi seen ay formation tey man Médina Tandian laa jóge suñu yaay yi maanaam ñun suñu rakk yi xamuñu leen xamuñu suñu papa yi fajar la ñuy jóg ci bisaab yeeg ci lu kenn xamul dafa metti trop ñun ñoo leen war a jàppale amuñu dara xëyuñu gontuñu comme nag yaa yore xëy yi joxuñu ay xëy comme yaa yore formation yi wala nga yore leneen looy def jàppale ci jeunesse bi ñi ngi sa gannaaw ci kaw nga def ko nag ci kaw nga jàppale ñu boo ñu jàppale ñu jàppale la. lii que ni man jot naa am lu ma liggéey ak moom ndaxte dama nekk ci benn association ñu dem seeti ko jooytu ko suñuy problème moom tamit jour boobu ñu ko jooyee suñu problème jour boobu la feraloon suñuy ronkañ ñu parewaat ñëwaat ci côté li nga xamante ni mooy santé bi mu ñëw seet si ñu biñ nekkee région médicale mu ñëw fa seet si ñu jooyaat ko suñuy problème mu jëlalaat ñu ñi nga xamante ne ñoo nekkaat ci côté santé bi may ñu li nga xamante ni mooy ay contrat kon dañuy wax ne ñun wax am na lu ñu jot a liggéey ak yow kon dañoo bëgg tamit li nga jot a liggéey ñun ci côté santé bi ak ci côté mouvement yi nga liggéeyaatal ñu ko li nga xamante ni mooy sunu gox bi te nga xamante ne amuñu lenn lu dul gox bi. waaw man nag moom yàgg naa yëngu ci formation yi d'ailleurs sax maa ngi Diourbel di former ak 3FPT
fii nii Thierno Kandji ak yeneen quartier ci biir Diourbel waaye nag li may formé yëpp comme ni ma ko waxee tonton Abdou ma ne ko su ma sañoon ñun suñu koñ bi ñu dëkk dañuy fii def benn secteur boo xam ne dañuy former jigéen ñi regrouper leen ci benn secteur former leen ñuy liggéey parce que nag kuy wàlliyaan sa dëkk dafa tëggul li ñuy former yeneen jigéen yi région yëpp dem naa fa toutes les régions du Sénégal dem naa fa Sédhiou rek laa tegul sama tànk mais région yëpp dem naa fa waaye su ma sañoon fii ma dëkk nii ñu am fi base boo xam ne damay former jigéen ñi topp suñu ginnaaw parce que man yeneen formation kii yëpp def naa ko damay defal femmes yi céréales locales dama leen di defal savon dama leen di defal jus concentré ak yeneen halieutique sax dama koy def dem naa ba Ziguinchor def fa halieutique kon kay nag wax dëgg yàlla su directeur de l'emploi toogee fii dañ koy joytu suñu wax suñu jigéen ñi topp suñu ginnaaw ñu am lu ñu leen dimbalee ñu di ci yëngu ndax nag ñàkk moyen rek moo tax regroupé wuñu leen di liggéey ak ñoom di ci mën a liggéey di jaay loolu yëpp ñàkk moyen la kon nag ñi ngi sàkku ci yow mi nga xam ne yaay directeur de l'emploi nga gëstu ñu ci loolu jàppale ñu ci dimbale ñu ci ba suñu jigéen ñi am ci luñ jàpp. ñun nit ñi politique yi directeur dañoo bëgg képp koo fi am maanaam ñu saafonte ak ñoom parce que affaire bi bu fekkee dafa am tiraillement rek wala tendance rëy ñu suñ bopp dañuy rëy directeur rëyaale suñ bopp parce que loolu moo fi indoon problème législatif yi waaw kii la àndal ànduma kii du ma yéeg doo yéeg nga jàpp ci tànkam ngeen ànd daanu ci géej gi yéen ñëppay la nañ bàyyi tànk yi waaw parce que fi mu nekk kenn yoru wut su kenn te carte yi nag gars yi mën nañoo wax dëgg mais mbooloo am na ñoo xam ni saa bu ñu wootee ñu ñëw man benn fan mën naa feesal fii mais tey dafa am bis bu mu dajal du ma bâche waaye nag lii lancement la li nga xamante ni war nañ koo def nag bis bu ñu ko defee defoon nañ ko fii ñu fekk ñu ko fii yow moom suñ la koy defal dañ koy def ci mbokk def ko ci politique mbokk day sot dompat sax ci ab sot la bokk. lii bàyyi li wax nag dama koy confirmer parce que ñu doon nekk conseil régional sëñ Fallou bu sëñ Mbacke Soxna Lo nekk président bi woo ma def ma son conseil en éducation nu commencé coow lu bari lool mu ne ah sax ay coow lu bari na ko na am benn sëriñ bu mu lay yóbbu mu ne ab sëriñ mu ne ko mu ne ko ne ma ne ko bàyyi Omar Bayo keroog fi mu fekk mu toog dikkee di waxtaan ak moom mu jiite nu pare nu wax ko suñ yëtte mu ne ah man de sëñ Fallou ñëwoon naa seet si ko parce que Senghor dama afitoon boori Casamance ma bañ na duma dem keroog boobu ñu di seet sëñ Fallou dama ñëw fekk sëñ bi ubbee ko nuy attaaya nee na bi waa ji xel la jox ma ne ko bëgguma waaye ma ne ko bëgguma nee na sëñ Fallou génn noo ko sëñ bi sëñ Omar bi da naanu attaay mu ne ko ndax naanu mu ne ko dama laa mere ndax doo fi toog nekk sëñ Touba may so lépp ngay xool yéefar bi bu ma sànni fu sori nee na sëñ Fallou du kaay ñëw jox ko benn mbubb daa ko sol ko doo dem fenn keroog mbubb moom la génne saa koy solal sëñ Fallou bi mu ko koy solal comme man dama xaw a nante tuuti ma ñëw nekk si ginnaaw di ko ñodduwaat sëñ Fallou def ma xam naa du ma ko sol naa ko sol naa si laata ma barkeel si rek donc sëñ Aliou li mu wax fii ko fi ñëw sàkk fi mu ñaan di nga ko am bu soobee yàlla. ndax mbooloo ak booloo bokkut mbooloo mooy ay birig yu nu birig rek muy jalu waaye booloo mooy birig yu nu takkale mu doon sàll wala néeg man dara ngeen taxaw ni dañoo doon mbooloo mu booloo waaye nag ci biir bokk ndax wa'tasimu billahi jami'an wala tafarraqu taawunu alal birr wa taqwa wala taawunu alal ism wal udwan te al muslimu axul muslim man yusallimul muslimu min lisaani wa yaddi mbokk dafa am solo Cheikh Modou Aminta Fall wax ci lu am solo fi lay daaneele Sëñ Modou Aminta dani dafa am xale bu toog ak waajuram xale bi gis menn ponkal muy ñëw mu ne ko bàyyi kee kana mu ne ko kee mooy waxambaane kee moo toll ci diggu dooleem mu ne ko bàyyi xanaa kee kenn mënu ko mu ne ko am na ko man kay gone gu jigéen ju mu bëgg ko man mu ne ko gone gu jigéen gi man kee bàyyi xanaa kenn mënu ko mu ne ko doomam a ko man rawatina doom jiy jooy mu ne ko doom jiy jooy xanaa kenn mënu ko mu ne ko gémmantu xale lu mu son bu jooy bu gémmantoo génn ci mu ne ko xanaa gémmantu kenn mënu ko mu ne ko am ay soxlaa man gémmantu mu ne ko am ay soxla xanaa kenn mënu ko mu ne ko jubboo ak say bokk mu ne ko jubboo ak say bokk xanaa kenn mënu ko mu ne ko boo ko yàlla sàkket wàccewu ko fii
ndax ku jubak say bokk li la song dana daanu ca loo song di nga ko daan Pape Modou yaa ngi ci biir bokk ñu fas yéene ànd ak yow ci li ngay woote waaye ànd ngeen ak seen mbokk moo xamante ni nag du ab yaafus ndax nit da nga ko bëgg ba noppi nag mu doon ab yaafus waaye wax dëgg yàlla seen mbokk du yaafus école Moubarak Pape Modou Fall maison de la femme Pape Modou Fall magasin communautaire Pape Modou Fall Baol digital Fab Lab Pape Modou Fall centre d'incubation communautaire Pape Modou Fall radio migrant Pape Modou Fall reboisement Pape Modou Fall créer emploi Pape Modou Fall waaye tàncu leen ma kii léegi keneen leen la def dama ni keneen lan la def nit nag bu fekkee da nga koy jàpp doo ko qualité nga koy jàppe lu mu doon den seen mbokk ca defu fi dara dama ne lu mu doon bu ngeen bokkoon ndey ak baay ca defu fi dara jot sa jàppale du dara waaye kii kat bu ngeen ko jàppee ñu bëgg lu baax jàpp ko bu ngeen ko jàpput ñu bëgg lu baax jàpp ko kon nan àndoo ñun ñu di bëgg lu baax jàpp ko mu dem ca kanam yóbbaale nu wasalaamaaleykum wa rahmatulah